بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daaray taarixul islam, seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñu ngi leen di ziyaara di leen jéggulu ci yeexaay bi nga xam ne moom la taarixul islam amoon ci wàllu li nga xam ne mooy leçon yi nga xam ne moom mooy ñëw durusi yéex gi mu yéex ci fan yi nga xam ni yaakaar naa ne toog na ñaari ay bis yoo xam ne ñëwul. ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax, dañoo nekkoon rek ci maanaam dañoo xawoon a jàpp ci xat-xat ittey jamono ji moo ñu xawoon a tënk. ñu ngi koy jégalu baax a baax. ñi ngi yemoon nag ci taarixul islam ci jamono yi Uthman radiyallahu anhu. ci jotaay bee ñu jàll xam ngeen ni jëloon nañ li nga xamee ni mooy li nga xam ne moom mooy xeexu Qubrus boobu nga xam ni mooy xeex ci géej gi, jàll dem ba ca benn île bu ñuy wax Qubrus jamonoy Usmaan te Muawiya ibn Abi Sufyan jiite woon ko. foofa nag ma waxoon ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam junjoon ne ko ndaw si nga xam ne mooy Ummu Haram bi nga xamee ne nelaw na foofu ci këram ba am lum gént mu Yonent bi gis ko ci gént te Yonent lum gént ci gis ko rek lum gént gis loolu waxyu la ci moom, bokkul ak keneen ko lu Yonent. ba mu yeewoo mu gis ni kat am na aw xeet ci maanaam aw nit ci xeetam dinañu yéeg géej gi xeexi. booba waxul ni Muawiya moo koy jiite de, samay nit aw nit ci sama xeet dinañu yéeg géej gi ñu xeex ko, xeex ci yoonu yàlla. kon loolu mooy wane ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam junjoon na ni lii Muawiya def junjoon na dina am. loolu nag dafa bokk ci ngëneelu Muawiya moo jëkk a xeex géej gi nag moo jëkk a dugg ci géej gi xeexi. amul kenn ku ko mës a def ci ña ko jiitu. loolu kon ngëneelam la. booba sax Ummu Haram daal di wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ñaanal ma yàlla ma bokk ca ñoo ñee di dugg di xeexi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ca nga bokk. ñooñee nag bu dee dugg dañuy mel ne ay buur yu ne ci kaw lal. ci lan? ci wàllu dignité, ci wàllu tedd nga bi nga xam lislaam ak doole ji nga xam lislaam dafa ko am. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bokk nga ci Ummu Haram mooy soxna Ubaada ibnu Saamit. moo tax Ubaada ibnu Saamit ba mu cay dem dafa ànd ak soxnaam demaale ci soxna si foofu sax la génn àddina. bi mu demee bay bëgg a ñëw ci la di yéeg benn waruwaayam ci la daanu, loos wi daal di damm mu daal di génn àddina. foofee lañ ko rob moom soxna sos. bàmmeel boobu nag ñu koy tudde qabrul mar'ati saaliha, bàmmeelu jigéen ju baax jooju. ay nit ñoo xam ni ñu xamul dara ñoom ñoo fay dem di ko màggal bàmmeel bi noonu. ma wax ni ñoom waa Qubrus ñoom fecc woon nañ kóllëre gannaaw ba ñu fasante woon ak kóllëre Muawiya ab accord boo xam ni waxoon nañ ko buñ def lii bokk na ci koy bu leen xeex ak koo xam day xeex ak ñun bu leen ko dimbali. Romain yi tamit bu leen jox suñu ay secret jullit ñi. mooy secret rek loo xam ni parce que kenn ku ne am nga secret bopp. ak tamit maanaam ku ñëw bëgg a jël seen île bi tamit ñun duñu leen dimbali ndaxte yéen gëmu leen ak yeneen yoo xam ni ñoom d'accordoon nañ ci.
wante dañoo mujj fecc kóllëre biñ feccee kóllëre nag Muawiya dal seen kaw Muawiya bi muy dal seen kaw nag Abdullah ibn Abi Sarh Abdullah ibn Abi Sarh moom Abdullahi Saad ibn Abi Sarh Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ngeen baal ma moom mu tase Muawiya ci Qubrus ngir dal ci kaw ñii nga xam ne ñoo fecc kóllëre booba nag ñu rey ci ñu bari jàpp ceet nag ñu bari jël ci ñoom xaalis bu baree bari maanaam alal ju bari ndeysaan bi nga xamee ni ñi ñu jàpp indi nañ leen Abu Darda commencé di jooy Jubayr ibn Nufayr ni waayow da ngay jooy te tey jii kat yàlla da cee yëkkati lislaam dafa bokk ci bis yi nga xam ne yàlla yëkkati ni ci lislaam ak ñooñu lislaam te mooy jullit ñi lan ngay jooy mu ni ko Abu Darda ni ko yow xanaa xamoo ni xeet wii nga xam ni dañoo amoon doole amoon seen buur ba ñu sànkee ndigalal yàlla la leen yàlla toroxale nii nga gis nii tey ji léegi nag yàlla daal di xiirtal ci ñoom ñu jàpp ci ñu baree bari ci la wax ndeysaan Abu Darda daan ni ma ahwana al ibada ala allahi ida taraku amrahu ma ahwana al ibada ala allahi ida taraku amrahu jaam yi nga xam dañoo sànq bàyyi ndigalal yàlla xëtt ndigalal yàlla ñooña ñooy jaam yu maanaam ñooy jaam yu xeebu yu tekkiwul dara Muawiya nag ñooñee mu jàppoon après mu daal di jubóog ñoom ci ñoom ñuy joxe at mu nekk ñu joxe juróom-benn junni diinaar loolu nag ndeysaan ma ni booba Muawiya ba mu leen jàppee jotu leen a indi wante nag foofee ñoom d'accord nañ ci li Muawiya wax ak ñoom at mu nekk mu joxe Muawiya dina ñëw ci ñoom dina ñëw ci Muawiya ci moom nit la woon ko lewet lool nit la woon tamit ku xam affaire politique Muawiya ko xamoon la wax naa ni foofu la Ummu Haram génne àddina ñu rob ko fi kon léegi daanaka Qubrus foofu lañ ci gàttal foofu lañ koy yemal léegi dañuy ñëw rapidement rek ci xeex bi nga xam ne mooy xeexu Afrique ci la maanaam xeexu Afrique ñu koy wax waqaatu Jarjir ak Barbar ak maanaam xeex biñ xeex ak jullit ñi xeexu Afrique nag jullit ñi booba ñoom ñaar fukki junni nit lañ woon ñaar fukki junni soldaar xeexkat Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh moom mooy ki ko jiite maanaam moom moo jiite xeex bi moom la Ousmane def ci seen kanam Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh mi bu ngeen fàttali ko moom frère Ousmane la ci wàllu nampandoo moo ko Ousmane ñoo nampandoo kon frère am la moom la Abdullah mi dafa murtatoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosoon naa génn ci diina ji ba mu génnee ci diina ji fatxu Makka yonent bi daan ni képp koo xam ne maanaam daal di lim fukki nit daan ni ñii ku leen gis na nga leen rey même sax boo leen gisee ñu wékku ci kaw kaaba gi même bu ñu dawee dugg ci biir kaaba ga fekk leen fa ngeen rey leen ndaxte ñoom ay nit ñu dangereux lañ bokk na ci nag Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh mi fekk boobu dafa murtat yàlla def nag Ousmane mu bëgg a daw Ousmane ni ko kaay ma wala sax moom moo ne Ousmane damaa bëgg a tuub waaye damay ragal dem ñu rey ma Ousmane ni ko nan dem ma garanti la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ousmane ñëw ànd ak kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh mu dem ba ci yonent bi mu bëgg a jaayante yonent bi faaliwu ko mu bëgg a jaayante yonent bi alayhi salaatu wasalaam faaliwu ko Ousmane daal ni yaa rasulallah baayi' Ousmane daal ni yaa rasulallah jaayanteel ak moom yonent bi faaliwu ko Ousmane ni ko yaa rasulallah jaayanteel ak kii nga xam ne mooy Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh
nga xam ne ñëw na di tuub yonent bi fa ba muy ñetteel yoon ci la yonent bi jaayante ak Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh daf ko mere woon ndaxte façon murtad gi murtad façon bu ñaaw la ko defee woon wante alhamdulilah bi mu tuubee nag delsiwaat nag l'islam rafetaat na la preuve mooy gis nga Ousmane tey mi ngi koy teg ci kanamu jaysh bi ci kanamu soldaar yi mi ngi koy teg jëm fële nga xam ne mooy barbar nag maanaam Afrique ci jamono ji tey mooy Tunisie fee ñuy tuddee Tunisie dëkk boobee mooy dëkk Subaytila la dëkk boobu tuddoon te jamono jooju léegi nag Tunisie la ci boori sowu jant Tunisie maanaam ab dëkk la léegi ca Tunisie foofee la ñu xeexe ji wante xoolal nga jóge Madina ba Tunisie maanaam jóge continent jëm continent saxaaba yi def nañ ko jóge continent jëm continent xam nga Tunisie ci Afrique la wante xoola Madina mi ngi bokk ci Asie lii saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam def nañ ko te ba ñuy dem kat 20 junni nit lañ woon léegi nag ba nga xamee ni buuru barbar yi mi ngi tudd Jarjir dégg na ni ñoom ñi ngi ñëw mu dajale téeméeri junni nit ak ñaar fukk am na ñu ni sax ñaar téeméeri junni nit la dajale kon gis nga ni ñu ëpp jullit ñaata lañu ñaar fukki junni ñee ñaata lañu waa barbari téeméeri junni nit ak ñaar fukk ñeneen nañ ñaar téeméeri junni nit lañu bi nga xamee ni ñaari kuréel daje nañu ñoom dañoo gaaw dem daal di wër jullit ñi muy position bu situation bu méttee métti ci jullit ñi bu metti lool nag lool ndaxte lii ci maanaam soldaar ci ay yéeféer ñu dem ay africain ñu ñëw wër ñi nga xam ñooy jullit ñi booba nag jullit ñi xaw nañoo maanaam jàq lool sax ci position bi nga xam ni ak tamit circonstances yi ñuy dund metti na foofa Abdullah ibn Zubair nee na damaa xool al malik Jarjir ci bopp laa xool ma gis ko mu nekk fële ci gannaaw sàppe yi maanaam ci gannaaw soldaar yi fekk booba mi ngi yéeg ci benn fas wu ñuy wax Barzun mooy fas yooyu nga xam dafay gàtt ba pare tànk yi dijji diggante fas ak mbaam mais tànk yi dafay dijji fas yi ci boppam dafay rëy mu ànd ak ñaari jaam yu jigéen yoo xam ne ñoom ñoo koy keral luñ koy keral ay laafi jàmbi jóob kon xam nga ni kon laaf yu rëy la Abdullah ibn Zubair nee na ma ñëw ci Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ma ni ko damaa bëgg nga boole maag ay soldat rek tuuti nit damaa bëgg nga boole maag ab kuréel ci jullit ñi rek ñu ànd man ma ñu garde ma bu ko defee garde gi ñu may garde buñ ma gisee dañuy yaakaar ni yow yaa ma yónni ca buur ba nee na loolu Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh daal di rafet loolu boole kook aw nit ñooñu nag boo leen gisee ak Abdullah ibn Zubair ma ne Abdullah ibn Zubair mii saxaabi yi la moom mooy ki nga xam ni moo jëkk juddu ci muhaajiroon yi moom mi ngi judd fan mi ngi judd ba yonent bi dee gàddaay ca gàddaay ga ba mu ñëwee ba ca Quba foofee la Abdullah ibn Zubair juddoo Abdullah ibn Zubair papaam mooy kan papaam mooy az-Zubair mooy doomi bàjjanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàjjanam boobu mooy Safiya ibnu Abdul Muttalib Safiya ak Abdullahi papa yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñoom ñoo bokk
ñoom ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey ak baay Safiya kan moo jur Abdullah ibn Zubair Abdullahi moo jur Muhammad ibn Abdillahi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi léegi Zubair moom i nag Safiya moo jur Zubair ma ni Zubair nag moo jur Abdullahi kon Abdullahi gis nga kon bu doon ca Sénégal Abdullahi yonent bi day nekk papam bu ndaw comme niñ koy waxee Abdullah ibn Zubair daa di wax léegi Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh daa di booleeg Abdullah ibn Zubair aw nit ni ko léegi kon àndal ak ñi mu ànd ak ñooñ mu mel ne nag ab lettre lay yóbbu mu mel ne ab lettre lay jëme ca buur bi nga xam mooy buuru Barbar te mooy Jarjir nee na bi ma demee ba jub ko fekk nit ñi ñoom dañ maa bàyyi ma dem maanaam ñi nga xam ne ñooñu wër dañ maa bàyyi ma dem pour ñoom dañoo yaakaar ni mam lettre laay yóbbu ca buur ba nee na bañ dee dem ba ca ma dem ba jub buur bi xam ni man mii kat damaa ñëw pour maanaam man mii sama yéene du yéene ju baax ci moom nee na bi ma ko jubee rek mu daal di yéeg kaw fasam woowu rek daa may woon gannaaw nar a daw nee na ma topp ko daal koy jam sama xeej Abdullah ibn Zubair jam ko ci xeej bi bi mu ko jamee xeej bi daa di dagg bopp bi mu daggee bopp bi nag teg ko ci xeej bi wan ko daal di kàbbar bi mu rayee Jarjir te mooy buuru lu tax mu rey ko noonu xam naa nit dana laajte xanaa Jarjir amuloo ay garde néewuñu fa woon ñaari jaam yu jigéen ñoo fa nekkoon ndaxte xel xalaatul ni nit dana am fit bay dem ca di romb ñaari junni nit dem ci seen buur naan yaa ngi koy rey kooku kenn xalaatu ko comme ma nga jëm ca buur ba kon dafa am lettre bu nga koy jox ndeke du ab lettre ba mu ko jubee rek xam na ne kenn nekku ñaari jaam yu jigéen doon ñoo fa nekk mu song ko bi mu ko songee mu nar a daw mu topp ko jam ko xeej bi mu daanu mu dagg bopp bi jël bopp bi nag samp ko ci xeejam daal di kàbbar nag bi mu kàbbaree xam nga foofu nag yéeféer yi te mooy barbar yi gis nañu ni seen buur rey nañ ko ba bopp baa ngi ni ñu wékk ci kaw ci xew xeej bi xam nga loolu foofa nag yàlla sànni seen xol yi ak tiitaange xam nga ab yéeféer moom jullit bu dëggu bu taxaw ci kanamu yéeféer jullit bu dëggu bu taxaw ci kanamu yéeféer laa yéeféer ba bu fekk ak nu mën a toll jullit baa koy gañe kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi wallahu ma'a as-sabirin mbooloo mu ndaw a ndaw ñu jullite nga xam ne ñoom aqida gëm yàlla la ñuy xeexe ñoom pas bu wér la ñuy xeexe ñële nag ay yéeféer lañu yàlla sànni seen xol yi ak tiitaan ñu daal di daw ban dawee nag julli ñu topp leen kon gis nga Abdullah ibn Zubair pexe mi mu def bu dul woon ak loolu jullit ñi mën nañoo jànkonteeg ay méthodes yu bare bari foofu julli ñu topp leen di rey ci ñoom di jàpp ci ñoom di rey ci ñoom di jàpp ci ñoom ba jël ci ñoom alal ju bare waxoon naa alal joo xam lañ ko jël ci yéeféere kooku yàlla daganal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xeet wi jàpp ñu bare ñu jàpp leen ci dëkk boo xam ñu ngi koy wax Subayt la nga xam ni moom boo fa jógee jëm Xayrawaan ci lépp ci Tunisie la kooku ñaari fan la ci bu fekk da ngaa war gileem wala fas kon léegi Abdullah ibn Zubair lii la jëkk a siiwe maanaam siiw gi mu siiw lii la jëkk a siiwe moo Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu wa ardaahu kon xeexu Afrique foofu la kon gis nga islam ni mu duggee Afrique kon boo déggee léegi nag foofu laata ñuy dugg foofu nag bokk na ci xeex bi Uqba ibnu Naafi'
Uqba ibn Nafi bokkoon na ci xeex bi Uqba ibn Nafi nga xam ni moom ñu bare ngi fi ay Sénégal yoo xam ni Uqba ibn Nafi seen maam la man mii di wax ak yéen bokk naa ci ñoo xam ni Uqba ibn Nafi seen maam ndaxte moom dafa dugg Afrique bi ñu duggee ndax bi ñu duggee Afrique dañ fa ñëw campé fa am fa ay soxna xëy na ba seeni njaboot daal di law loolu la ak ñeen ñu bare bari loolu daal dégg nañ ko ci mag ñi. léegi nag dañuy ñëw ci beneen xew-xew dañuy wax rapidement rek incha allah ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àddina ci jamonoy Ousmane ñi nga xam ne ñoo génn àddina ci jamonoy Ousmane radiyallahu anhu bala ñoo ñëw ci xeexu fitna bi bala ñoo ci fitna bi sax fokk ñu wax li nga xam ne moom la Ousmane yi gën a am solo yi nga xam ne Ousmane moom la maanaam réalisé ci xilaafam lii nag ci atum maanaam ci atum fanweereel ci gàddaay gi Jabbar ibnu Saxar ci la génn àddina Xaatib ibnu Abi Baltaa Xaatib moom ko ne xam na ko moom mooy nga xam ne moo bindoon ab lettre mu jëm ci yéeféeri waa Màkk di leen wax ne ni Yonent bi kat mi ngi ñëw Màkka di xeex see yéen wante Xaatib liñ ko wax yàlla baal na ko ndaxte Xaatib kat bokk na ci Badar mu fekk na Badar Tufayl ibnul Xaaris moom it ci jamono yu Usmaan la génn àddina kooku doom Muttalib la Ubayda kooku maanaam mbokkum Ubayda la ak Xuseyn moom it fekk na Badar Abdullah ibn Kaab moom it ci jamono yu Usmaan la génn àddina moom it fekk na xare Badar Abdullah ibn Maz'un moom it ci jamono ji la génn àddina ci Usmaan Abdullah ibn Maz'un nag moom maanaam moom rakku Usmaan ibn Maz'un fekk moom Abdullah ibn Maz'un bi fekk na Badr bokk na ci ñi gàddaayoon jëm Xabash sax nag Iyaad ibn Zubayr moom it fekk na Badr ak après la weesu Badr sax nag fekk na ko moom it ci at mi la génn àddina Mas'ud ibn Rabia moom it fekke Badr moom it ci la génn àddina Muammar ibn Abi Sarh moom it Badri la fekk na Badr moom it ci at mi la génn àddina Abu Usayd ci la génn àddina moom it ñii daal daanaka ñoo gën a siiw ci ñi nga xam ni ñoo génn àddina ci atum fanweereel ci jamono Usmaan radiyallahu anhu wa ardaa ci atum maanaam fanweereel ak benn wala fanweer ak ñaar am na benn xeex bu ndaw rek bu fa am mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan xeex na ak waa Ruum ñëw na ba ñëw place xeex ak ñoom ba jot place bi ñuy wax Madyaqul Qustantiniya al Qustantiniya baat bi Qustantiniya mooy doomu Hiraql xam nga bu nee Rome yi rek wax Hiraql fekk booba mu ànd ak soxnaam soosu ñuy wax Aatika ñenn ñi nee nañ ci Fatima bintu Qarta ibnu Abd Amr ibn Nawfal ibn Abd Manaf kooku soxna Muawiya Saïd ibn al-Aas daa di wax Salman ibn Rabia moom na jiite li nga xam ne mooy soldaar yi ñu daal di dugg ca dem song buntu ba foofu nag Abdurrahman léegi mu daal di bind ci mu jëm ci Abdurrahman ibn Rabia nga xam ne moom mooy topp ci njiitu moo topp ci njiitu côté boobu nga xam ne moom la jiite ndaxte Muawiya ibn Abi Sufyan moom Usmaan daf koo jox ndaxte boo faat Sham ak li ko wër yëpp Muawiya moo leen jiite woon moo fa doon gouverneur kon Muawiya moo doon dogal ci ndigal Usmaan Muawiya moo doon dogal ci ndigal ak Usmaan ndigal Usmaan
foofa nag ñu dem ba ñëw ci place bu ñuy wax ndaxte xam nga comme ñoom ci Rome la foofu da ngay wetu ci Cham la féeteeg boori Turc maanaam mën nga ni kon waa Turc la ñuy xeexal mu ñëw ba ci baag si place bu ñuy wax Balanjar foofa nag ñu daal di def ñu daal di leen encercler ñu commencé nag foofa di sànni ay mbaq waa Balanjar nag foofa dañoo génn ñoom daal di jëm ci ñoom xeex ak ñoom jànkoonteeg jullit ñi ñu xeex ak ñoom mu xeex bu xaw a tàng turk nag ñoom xeex bi yëpp nag dañoo nekkoon di ragal lool nag ndax ci jullit ñi dañoo ànd ak dogu goo xam ni ak gëm ku jàkkaarloo ñoom foog nga am ak tiitaange goo xam ni moom nga tiit wante daal te seen nañoo jullit ñu xeex ñoom ba rey ki nga xam ne mooy Abdurrahman ibn Rabia ñu koy wax Zunnun lañ ko doon maanaam lañ ko doon tudde foofu nag jullit ñi foofu dañoo tàqali ko ñaari xaaj foofu dañ leen a gañe ñu tàqali ko ñaari xaaj benn xaaj bi ña nga jëm ca bilaadul xaraz maanaam bilaadul xaraz beneen xaaj bi jëm ca boori benn place bu ñuy wax Jilaan ak Jarjaan place ba nga xam ne ñi nga xam ñoo jëm Jilaan ak Jarjaan Abu Hurayra bokk na ca ak Salman al Farisi turki nag luñ def dañoo jël yaramu Abdurrahman ibn Rabia ñoom koor boobu joxuñu ko jullit ñi fekk Abdurrahman ibn Rabia dafa bokk ci njiitu jullit ñi bokk na ci xeexkat yi ñu suul ko ñoom seen réew foofu lañ ko suul léegi nag nit ña xam nga maanaam loolu yàgg na ci wàllu ci jëxal ñu cay biñ demee ba nga xamee ni xam nañ ni kii nit ku baax a baax la ñu dem ba mujj dañ koy maanaam nit ñi di ca def ci bàmmeelam boobee di ca def loo xam ne wàllu bokkaale la bi ñu rey Abdurrahman ibn Rabia Saïd ibn al-Aas moom daal di teg palaasam Salman ibn Rabia kon dafa mel la rakkam la jël teg fa palaasam Ousmane ibn Affan daal di leen di yónnee yeneen soldaar ndaxte ñi foog ñu gañe leen soldaar yooyu nag mu teg seen kanam benn waay bu naan Habib ibn Maslama ba mu ñëwee nag ñu ni est-ce que Habib ibn Maslama moom mooy jiite wala Salman ibn Rabia kan moo war a jiite foofa nag jullit ñi daal di wuute guñ am loolu nag mooy wuute bi nga xam ne moo jëkk a am ci diggante Kuufa ak Sham moom seen wuute commencé nañ koo tudd ci jamonoy Ousmane duñ dañ nag di wuute ba jamono ji ñu ngi wuute kon Kuufa ak Sham maanaam kee ma nga jóge Sham kee jóge Kuufa léegi nag kan mooy jiite ñii ni ñi nga xam ni ñoo fare maanaam ñoo fare Sham Habib moom mooy seen Habib ibn Maslama mooy seen njiit ñi nga xam ne ñoo fare boori Kuufa Salman ibn Rabia mooy seen njiit foofa nag benn waay bu bakk ci ahlul Kuufa mooy Aws mu wax ay bayit daani fa in tadribu Salmana nadrib habibakum wa in tarxalu naxwa ibn Affan narxal wa in tuqsitu fa thagru amirina wa hada amiru lkataibi wa hada amiru fi lkataibi muqbil wa naxnu walaatu thagri kunna xamaanatan layaaliya narmi kulla thagrin wa nankuli maanaam dañuy maanaam waa ji dafay wax rek bu ngeen dooree Salman ñun dinañu door seen Habib kon waa ji Kuufa la dëkk bu ngeen demee bu ngeen jógee nag jëm ca Ousmane ibn Affan ñu jëm ci to ànd ak yéen bu fekkente nag da ngeen a maandu xam leen ñun
mbir mi ñun ñoo ko ñun ñooy ñi nga xam ñoo war a jiitu wa in tuqsitu fa thagru thagru amirina wa hada amirun fi lkataibi muqbilu ala kulli xaal foofee ci la xeex ba amee wante xeex fii nag moom ngañaay lu fes daanaka jëlewuñ ko fi ngañaay lu fes lool fii jëlewuñ ko fi foofu la ñuy yemale boobu xissa ndaxte xissa bi rëy na gudd boo xam ne maanaam xajul ci whatsapp yu ci bari dañ koy bàyyi Abbas ibnu Abdul Muttalib ci at mi la génn àddina Abbas ibnu Abdul Muttalib ci at mi la génn àddina ci atum fanweereel ak ñett atum fanweereel ak ñaar ci la génn àddina Abdullahi ibnu Mas'ud ci la génn àddina ci bi Abdurrahman ibnu Awf ci at mi la génn àddina kon Abdurrahman ibnu Awf fekku fi xilaafat Ali Abu Dhar al-Ghifari ci la génn àddina kon ñii ñoo génn àddina ci at mi léegi na dañuy ñëw ci Ousmane radiyallahu anhu maanaam li nga xam ne moom la réalisé li nga xam ne li ëpp solo ci yi nga xam ne moom moo amoon ci jamonoom ñetti mbir yi nga xam ne moo ëpp solo ci jamonoy Ousmane mooy Ousmane ci jamonoom la yaatalaat li nga xam ne mooy jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la yaatalaat jàkka ji bateau yu mag yooyu nga xam ne mooy bateau de guerre bateau yu mag yooyu du déedéet du bateau de guerre mooy bateau yooyu nga xam ni ay kër day am kër am lépp mooy comme xam naa bu dee Sénégal bateau de Joola yu mel noonu moom lay arab di wax ustool ci jamonoy Ousmane lañ ko jëkk a defare bi nga xamee ne am Muawiya ma nga jëm ca fee nga xam ne mooy Qubrus nar a dugg géej gi xeex kooku waxoon nañ ko ñetteel bi mooy Ousmane dajalewaat Alqur'an maanaam dajale bi mu dajalewaat Alqur'an xam nga jamonoy Abi Bakr Alqur'an dañ koo dajale mu nekk ci ay kaamil bii nag Ousmane dafa dajale jullit ñëpp ci benn kaamil yi de sëpp dañ leen lakk lu tax ndaxte da ngay seet ni saxaaba yi kenn ku ci ne da nga amoon sa mushafu bopp maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo doon bind wax yi maanaam Muawiya amoon na kaamil bopp parce que da doon bind daan bind wax Ali daan bind wax yi Muaz daf daan bind wax yi Zayd ibn Thabit daf daan bind ñoom ñooñi nag kenn ku ci ne sa kaamil yaa ngi ko yoroon bu ne kaamil du xëy na du lu mat sëkk wante la nga yor yaa ngi ko yoroon léegi nag Ousmane radiyallahu anhum daal di jël la ca kee jël la ci kii ndaxte kaamil yi kenn ku ci nekk li nga yoroon léeg-léeg dangay gis yoo xam ni ay mansuuxaat la maanaam ay yoo xam ni dañ koo na sax loolu dañ koy leeral am na ci yoo xam ne dañ koy na sax ba pare jàngatuñu ko te loolu saxaaba yi dañ ko bindoon ak ayat yi nga xam ne day am tafsir ku ci may mushaf Aïcha amoon na te mushafam boo xam ni bu mu nee mushaf du kaamil wante li nga xam ne moom la Aïcha amoon ci ay fooy maanaam ci alquran am na ci loo xam ni tafsir da ci Aïcha daf ci boole tafsir lu ci mel ne xaafidu ala salawati wa salati al wusta wa hiya salaatul asr xam nga wa hiya salaatul asr baat boobu du alquran Aïcha moo ko tafsiré noonu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tafsir ko léegi kooku dañ koy jël daal di setti ko yooyu daal koy settee segg ko ba nga xam leen lu alquran bokku ci bu ko defee nag ñu segg ba mu nekk benn kaamil loolu nag Ousmane li gën a rëy ci lim def mooy fexe ba jullit ñi amuñu benn maanaam alhamdulillahi rabbil alamin wuute ci wàllu li nga xam ne moom la Ousmane def moo tax ndeysaan Abu Bakr ibn Arabi mi ngi naan ko tilka xaslatuhu al-uzma wa xasanatuhu al-kubra xaytu xasama al-xilaaf
حتى جمع الله القرآن على يديه maanaam Abdurahman ibn al-Arabi Abu Bakr ibn al-Arabi dafa ne Ousmane lii mu def Ousmane lii mooy li gën a rëy ci li mu def nga xam ni xilaaf yi daan am ci alquran loolu amatul Ousmane dindi na ko boole ñëpp ci benn mushaf ñëpp moo tax ba léegi da ngay dégg naan ar-rasmul usmani moo tax alquran bala moo nekk alquran dëgg-dëgg fokk mu dëppoog ar-rasmul usmani al mushaful usmani loolu gis nga ba léegi Ousmane yi lay wax bu nee Ousmane yi rek Ousmane ibn Affan lañ ci jublu kon gis na Ousmane li mu am muy lu rëy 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 lu rëy lool macha allah lii nag yàlla moo gardé alquran ci loxo Ousmane maanaam inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun aaya boobu feeñ na ci Ousmane ni nga xam noonu la defee ba alquran nekk lu ñoŋ ci ay loxoom dañuy ñëw nag léegi ci commencement fitnatu Ousmane fitnaam nan la commencé lan mooy sabab cause bi tax fitna bi am sabab bu njëkk bi mooy tam moom mooy kookoy njiit la mooy benn waay boo xam ni juif la ñu koy wax Abdullah ibnu Saba kooku moo fondé chiite yi maanaam chiite yi ngay dégg Abdullahi ibnu Saba moom moo ko fondé moom moo sos wàllu juif maanaam yàqute gu am ci jamonoy Ousmane xam nga biñ commencé jamonoy Ousmane ba ci jamono ji amul lenn loo xam ni amul benn balbala bu ci am benn problème bu ci am wante gis nga biñ commencé tudd Abdullah ibnu Saba léegi la problème yi commencé am boo ñëwee ci téere boobu ñuy wax rijaalu Shia al-Kishi moo ko def Kishi ci chiite yi ci njiit yu chiite yi la ci njiit yu mag yi moom nee na Abdullah ibnu Saba dafa woote woon ab yonent te dañu woon moom ci boppam Ali moom mooy yàlla xam nga ñoom loolu lañ Abdullah ibnu Saba dafa ni Ali mooy yàlla moom loolu la wax dafa ñëw ci Ali daan ni Ali mu ne ko anta huwa Ali ni ko la mooy huwa mu ne ko yow yaa yàlla moom moo jëkk a indi baat bu bon bi di ko jëme ci Ali radiyallahu anhu ndaxte Abdullah ibnu Saba moom wàllu fam dëkk moom Yaman la dëkkoon feeñal l'islam daan di gëm na wante muy nit ku bon lool sax daa di jël yoonu tashayyu daal moom Ali la àndal Ali la faral ci jamono Ousmane kon léegi kooku moom moo jël mu daal di fondé sos benn kuréel gu ñuy wax as-Sabaiya bu nee Sabaiya ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dox uluhiyat Ali maanaam ñoom ñoo ni woon Ali yàlla la léegi ñu daal ñëw ci Ali ni ko yow yaay moom Ali ni ko moom mooy lan mu ne ko yow yaay yàlla Ali daal di digal benn jaamam boobu ñuy wax Qanbar mu daal ni gasal kàmb mu gas kàmb bu rëy ñu taal safara ci kàmb ko mu daal ni képp koo xam ni wax ju bon ji maanaam tuuboo ko rek jël ko nga sànni ko ci biir safara si ñu rey ci ñu bari daal ci lakk ñu bare gis nga kon ngëm-ngëm ni mu amee doole bu fekkee ngëm-ngëm gu bon la nag kenn yàlla nañ ci yàlla musal kenn mënu ci dara léegi nag ñu rey ci ñu bare bari wante subhanallah xoola ngëm-ngëm Ali di jël ay nit di leen rey ñoom ñu ne Ali yow yaay yàlla mu leen di rey ñeen yow yaay yàlla léegi nag Abdullah ibn Saba bi est-ce que rey nañ ko lakk nañ ko wala lakkuñu ko bokk na ñeneen dafa daw gisuñu ko ñeneen ñi neenan déedéet bokk na ci ñu rey
loolu nag yàlla ko xam al ilmu inda allahi jalla wa ala bi nga xamee ni ndeysaan Ali bi mu lakkee ñi mu lakk ñu ni ko nag maanaam ku ci mel ne Ibn Abbas yaakaar naa dafa contesté wax ji parce que dafa contesté jëf ji ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tere ñuy mbugal ci mbugalu yàlla maanaam lu mel ne lakk ñuy mbugal ci lakk daf koy tere wante Ali daal di wax benn qasidaam bokk na ci daal ni lamma raaytu l amra amran munkara ajjajtu naari wa daawtu qanbara lamma raaytu l amr ba ma gisee ni mbir mi kat mbir mu rëy rëy la maanaam Ali ni mu amee tawxid ni mu gëme yàlla gëm yàlla gi ci Ali ñoom amuñu lu ñuy wax ñu bëgg ko yàllal Ali ne ba ma gisee mbir mi ak fa mu toll ci mbon ma daat ni xanbar gasal ay kàmb ñu taal ko képp ku tuubul wax ji ñu dugal ko ci Ali kon léegi gis nga Ali mooy ki jëkk a xeex ak Chidi mooy Ali radiyallahu anhu kon ba pare ñoom ñoo naan Ali mooy nangam Ali ci boppam gëmu leen subhanallah kon gis nga Ali radiyallahu anhu foofu la li nga xam ne mooy moom la mu jéeg Abdullah ibn Saba ak ñamu àndal foofa lañ koy tey fii lañ koy yemale bu ko defee ndax ñu mën a dugg bu baax a baax ci fitna bi nga xam ne moo amoon jamono Ousmane ni nga xam ne ak wax yi nga xam ne moo ci amoon ak ni ñu def ba faagaagal ko ba faat bakkanam loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy waxtaane ci jotaay bii di ñëw incha allah muy mbir mu xaw a daw yaram lool wax dëgg yàlla wante incha allahu rabbi loolu fokk rek ñu wax ko mënta ñàkk buñ jógee ci cause yi nga xam ne moo tax ñu rey Ousmane kon wax nañ ci benn lañ ci waxagum rek mooy Abdullah ibnu Saba ñaareel ba ñetteel ba ñeenteel ak ba ñu rey Ousmane ak gannaaw bañ ko reyee lan moo xew loolu incha allahu rabbi mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci jotaay bii di ñëw hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh